xaw naa soxor. parce que saagante be xastante bi ngeen nekkee ñi nga xam ne ñoo nekk Europe nag ñoo gën a naa fekk ñëpp grand sélecteur genre la ñi nekk Europe ñoo gën a naa fekk ñëpp ñi ñuy wax ay soi-disant influenceurs du ngeen ay influenceurs vous n'êtes que des imbéciles heureux qui ne comprennent absolument rien amu leen xëy amu leen gont wala bu ngeen liggéeyee wàcc amu leen fu ngeen ne seen stress da ngeen ko bëgg a jël ci internet bii nii yàq doomu jàmbur yi am ay nit ñoo xam ne aussi tamit ku ci nekk faree benn côté. ay nit ñoo xam ne aussi tamit ku ci nekk faree benn côté ñii xasee fële ñee saagaa fële ñi lay waxee ay waxi dof fële chaque jour que jëfee c'est la même chose problème yoo xam ne ku di tourner autour de vous kii bu taalee fay kee taal fay kii bu taalee lan la yaakaar lan la nga yaakaar lay def dafay taxaw défendre ay nit saaga nday ay nit beneen influenceur taxawee côté bële moom tamit su astaghfirullah beneen imbécile taxawee na la tamit moom tamit taf kenn saaga ko ay nday wax yi parce que kii la gën a gis nekk carrément kii nii moo nekk ci dëgg mais yéen ñëpp kenn nekku ci dëgg yéen ñii wax kenn nekku ci dëgg laa la wax ci influenceurs yooyu ngeen di dem foofu noonu mel na ñoom ñooy juge yi mais yéen a waye di mais yéen a waye di yéen bu ngeen bëggee tey esamtole ku leen atte da ngeen a mënta dem justice ngeen porte plainte ngeen dem ci justice jàkkaarloo waa justice ñu atte leen ci li ngeen nekk mais da ngeen di toog saagante ay ndey waxante lu leen neex wëlbatiku tey esamtole tànqal ñu tympaniser ñu tey yéen mu xolal añu leen ngooñ Sénégal amu leen fi benn njëriñ fayu leen taxe fayu leen impôt créé wu leen fi emploi defu leen fi dara ngeen fi defu te yéen a gën a bari wax kuy bari wax ku ci nekk nag tal yi nag da ngay am benn 5000 cas yu lay seetaan 5000 personnes yu lay seetaan nga yaakaar ne yow yaa détenir le monopole de la vérité wala yow te exemple nit ñi dañ lay ragal goo xam ne yow lu la neex ngay wax man de ku ma taf ak ku ma ñàkk taf laa yemale mais dëgg ji ma leen di wax dangeen ko dégg par la force Sénégal li ko gën a yàq mooy ñi nga xam ne ñooy woowee seen soi-disant ay influenceurs yu nekk Europe soi-disant influenceurs yi nekk Europe yéen a yàq Sénégal yéen a tax tey exemple ne xale jigéen ñi sëytuñ yéen a tax tey ku nekk ak gorom sax dootoo bëggati sa goro parce que ay seytaane ngeen yéen a tax tey exemple ne xale jigéen ñi bëggatuñ sax am copain ba dem ak moom ba envisager ak moom pour sëy ak moom parce que lan la ngeen leen di gëmloo ay non jigéen moom da ngaa war a xool da ngaa war a nekk sa bopp liggéeyal boo fekkee am nga ay doom toppatoo say doom góor du projet nangam sangam ngeen dem di toog ñooñu noonu ñu leen di influence ci loolu ngeen jàpp ne da ngeen a am fulla ay waye di ngeen da ngeen naa waye di xale jigéen ñu conscient yëpp amul kenn koo ci gis mu nekk TikTok bi di lagaree ko wax waxi dof ñu ngi ci seen néegu sëy yi toppatoo seen i borom kër toppatoo seen i doom bu ñu amee pour seetaan bu ngeen waxee nit ñu déglu leen ngeen nekk seen anti stress di def ay yëfu dof ñu toog di leen reetaan bu seen heure liggéey jotee ñu leen fi ñukku dem yéen ci liggéey di influencer nit ñi baaxul koo ci gis lu muy publicité soirée nangam jaaykatu diw bi nangam noo kii dëbb na dëkk bi boo ko laajee dëbb na dëkk bi ci laka mooy taxaw ne def na ay cas saaga na nit ay nday wax nañ ko loo ko neex saaga na nit ay nday wax nañ ko loo ko neex saaga na nit ay nday wax nañ ko loo ko neex génne na ay ayibu nit après buñ paree ñu ne noonu moomu dëbb dëkk bi c'est quoi le problème à la fin yéen a moom nit ñi xool leen dégg leen man lii vidéo bi bëggee man dama jommi lii moo tax mais man bëgguma ci woon a wax mais maire bi dafa maire tu es indiscipliné tu es vraiment indiscipliné bu la neexee nag yóbbu ma cybercriminalité man dawuma loolu yóbbu ma boo ma yóbbee say vidéo ngi nii sama portable taxaw saaga nday nit ñi xoolal devant tous les quelqu'un déglu leen maire bi la maam de ku ciy gor sax waroo koo xala waroo koo yaa xam naa alalam ji de ku ne wan na nga ci ku ne lekk na ci ndax dañ koo wax ku ne lekk na ci xam nga man musuma ko parce que sëñ Touba bañ doon a tëj seen jot nday ci kaso bi moo leen fayal waa léegi maire yi nii moom toog na moom mu war a nekk yaay joo xam ne war a jël ay nit teg leen ci code waxtaan ak ñoom ne leen kat carrément seen li ngeen def nii jaru ko yéen ñaar yàgg ngeen a ànd toog leen bu ngeen amee seen problème ngeen toog ngeen bañ ko yóbbu internet bi ngeen toog waxanee ko yow yàgg ngaa defal kii teraanga yàgg naa defal kii teraanga mais maire magum jëmm toog taal laay fam am sa doom joo xam ne Sénégal ñëpp ko ŋànk nga nekk fa di saaga ay nday sol ay verre teg sa petit teg xaw ma laa fol nga teg sa cheveux bu jaxasoo nga toog sol say lunette xeesal ba mel ne golo gu ngas wëlbatiku tey exemple yi taxaw saaga devant tous les quelqu'un ne après nag ne nit ñi duñ wax ci yéen da nga pare nag ne nit ñi duñ wax ci yéen da nga pare nag ne nit ñi duñ wax ci yéen da nga ne moom nit ñi yéen da nga ne moom nit ñi. xaw naa soxor mais yow nit ku baax la mooy yow tey jii ñu ngi 72 heures maam lu ne ñu di ko yàq ci àdduna bi mais yow kaay moo wax la de
ba nga nekkee ci ay difficulté am ay jafe-jafe ñii di saaga ndey maam ñëpp sa 1000 francs jógewul ci ñoom ñëw ci yow ñii di saaga ndey maam Ndiaye Savon ñëpp ak di ko xas seen 1000 francs génnul jëm ci yow moom rek nga gis ba maam ba nga amee ay jafe-jafe kii rek nga gis ba nga nekkee ci ay tolof-tolof kii rek nga gis kii kese jëmm ji kese nga gis ñii saaga ndey maam Ndiaye Savon ñëpp di xas maam Ndiaye Savon di saaga ndeyam ñëpp ak naan ko maam Ndiaye dafa soxor dafa bon ñëpp seen 1000 francs jógewul ci seen poos ñëw ci yow déedéet kii rek nga gis jëmm ji kese moo tax lu ngeen ciy def na rafet maam taxawu na la guddi taxawu na la bëccëg lu nekk defal na la ko ba Cheikh Ibra nekkee siin war a ñibbi moo ko daggal béyee mu ñëw ñibbi si ba nga amee problème mu 5 millions dafa génnee 5 millions jox la parce que man tamit bu ma dee atte danaa atte dëgg dinaa dal ci kaw maam mais dinaa ko waxal tamit lu baax yi parce que nag yéen ñii saaga ndeyu maam yëpp ba ma vulgaire amee problème ñëw leen yéen ñi xas maam ci commentaire yëpp ba ma vulgaire amee problème ñëw leen borom jëmm ji rek la gis 5 millions nga am ko problème ci ay boru nat mu fay ko ba demoo prison nga nekk ci ay tolof-tolof guddi yu jafe gisoo benn doomu aadama jëmm ji nga gis loolu jar a bàyyi xel la maam nag sikk na bëri na détail communication mënu ko mais nag xol bi rafet na ci benn côté de xol bi rafet na ci benn côté dama lay wax rek ñii di la saaga ñëpp ci commentaire yi waaw maam na nangam tan dayam daa soxor 72 heures pour maam na nangam tan dayu maam Ndiaye Savon doomu xaraam la nangam ay noonu rek ñoo ciy profité ñi maam arrangé wu rek ñooy profité di wax ñi nga xam ne maam da leen di déranger rek ñooy gën di wax ñi nga xam ne maam li mu am amuñu ko rek ñooy gën di wax. am na ñoo xam ne chaque jour ka jafe xoolal ma Jili Mbay ba tey yéen a ngi koy dégg ana Njuga Kebe ba tey yéen a ngi koy dégg ñu ngi woon ak adduna ak li ci biiram Sëriñ Mbuub mii nii tey exemple ni Baara Mbuub nekkoon baayam ba tey yéen a ngi dégg seen i alal mais boolewuñ ci réew boolewuñ ci te ñu ngi créé ay emploi ay plus de ay plus de 300 jeunes la ñuy jël seen i entreprise yu ngand la ñu teg seen ngandi entreprise la ñu teg di employé ay doomu aadama boolewuñ ci wax dimbale doomu aadama ana Cheikh Amar tey da doon xëy suba teg ñaari maletu xaalis si buntu këram ci biir këram nit ñi di dugg mu leen di jox est-ce que tey tax na mu tàllaay fam wala doomam tàllaay fam wala ay jarbaatam tàllaay fam naan leen suñu nijaay lii la fi doon def est-ce que dañ koo dégg ñaata nit ñoo fiy dimbale ay doomu aadama est-ce que da ngeen dégg benn nit ñi ngeen di ngeen def ko mais am ngeen droit ngeen dimbale seen biir mais bu ngeen dimbale seen biir bu ngeen paree mais jarul ngeen di wax sénégalais dara parce que sénégalais yi loolu intéressé wu leen ñun suñu yoon nekku ci bu ngeen di dimbalante seen biir ku ci nekk defal na moroomam teraanga ku ci defal sa moroom teraanga nag da nga ko war a téye nga noppi waalee ko ana sutura ana nit nga defal koo pareel adduna ak li ci biiram tey bu la taxoon doon yàq sa der nga ne du ma mës a yàq deram parce que du ma ko topp man li ma def ba ma ko doon def yàlla moo tax ma def ko mais déedéet bu la waay mayee 10 000 francs tey boo amee moom benn problème wala nga waxtaan moom ci benn affaire mu génn ci internet bi xolaagala nday wax la lu ne la ka carrément jour bi nga xam ne da ngaa war na jënd couche ésique basique pour sa doom man maa la joxoon 150 yi nga ko jëndee chaque jour que jëfee yéen a nekk jël li nga xam ne mooy li réseaux sociaux yi mel na yéen a ko moom yéen a moom réseaux sociaux yi wala dañ ne leen seen bàyyi lañ ko fi defal wala yéen a dagg tey instant mu toll nii léegi internet bu sénégalais yi leen di seetaan nag ñoo gën a ñàkk fayda ñëpp sénégalais yi leen di seetaan ñoo gën a ñàkk fayda ñëpp yéen a ngi liggéey mais nekk leen seen liggéey jaay leen seen i jaay ñaata nit ñooy jaay Sénégal fii nii nekk ay nit ay entrepreneur bu leen gis seen internet mooy li ñuy jaay la ñuy publier ci li ñuy jaay la ñuy wax duñ wax problème personnel yéen jaaykatu xeesal yi ngeen ne yéen a moom sénégalais yi yéen li ngeen di jaay benn baaxul deuxièmement mu tam bëgg ko koo ci dégg ma naan barki si bëgg ko koo ci dégg ma naan barki si bëgg ko koo ci dégg ma naan barki si bëgg ko koo ci dégg ma naan barki Serigne Touba barki Serigne Saliou man Serigne Fallou rek laa gëm man de Alaaji Malick rek mooy sama man si Babacar Si barki Babacar Si waaw barki Alaaji Fallou da leen a sant lii wala Serigne Babacar Si da ngeen a mës a gis tey instant ay soxnaam yuy xeesal wala yuy wax ci waxu xeesal ne baax na wala ne que carrément ne cheveux yi ngeen di teg ndax baax na ñooñu ngeen di topp ne dégg ñoo leen ko carrément ñoom kat dañoo amoon jabar yoo xam ne dañuy teg ay cheveux ne dégg ñoo leen ko carrément ñoom kat dañoo amoon jabar yoo xam ne dañuy teg ay cheveux
mais boo ci gis muy xataraay barki Serigne Fallou fëgg dënd barki nangam fëgg dënd duñu dara surtout li ngeen di def bëgg Al Fallou Mbacké li ngeen def bëgg ko moom bun ku Ndiassane li muy def bëgg ko Maolana Cheikh Ibrahim li ngeen def bëgg ko Babacar Si ngeen def bëgg ko ci yàlla ak yónni bi rek la ñu kon ci diine kese yéen ngeen jëpp ngeen bëgg a jël ñooñu saltel leen ba seen yëfu golo yi ngeen nekkee ngeen bëgg leen ko bëgg kenn bëggul seetaan TikToku Sénégal kenn bëggatul seetaan internetu Sénégal YouTube Sénégal information zéro qualité qualité zéro tout ce qui se passe dans l'internet c'est les cas fen kaa leen ñu toog ñu fen kaa leen déglu ma ci ay fen keneen ñëw te exemple ne xaaral ma ñëw di bokk ci làgg gi féetoo fële xaskale ne ko kii kat daa bari wax nangam sangam toujours les femmes ku na xam ne fii TikTok bi ñu bëri dal laa nawloo ngir sa liggéey yow bu nga deesa bu nga génnee wax say jaar-jaar fu nga jaar ak say doom fu nga jaar ak say ex sa jëkkër sénégalais yi naw la teg la ci place tey nga bëgg a xëy rek yàq loolu yëpp Mame Ndiaye nekkoo ci dëgg ah Mame Ndiaye nekkoo ci dëgg ku la ko wax ak ku la ko waxul wallaay asi Mame Ndiaye nekkoo ci dëgg ah anaa xamoo 5 millions boobu nga xëy di ko jox maman Villiers nga xëy jox ko 2 millions boobu anaa xamoo yàlla suñu borom tey jii bindul la yiw de amoo ci benn tiyaaba nga ne maman Villiers na la fay dangaa fekk sa cekk nga ne maman Villiers loo ko defar rek maman Villiers na ko fay nit ñi xool ci démb indil maman Villiers ay waxam ju baax génne ko ci réseaux sociaux teg maman Villiers tey sax bu juumee sax nit ñi dinañu balaamee maman Villiers yow la ñuy balaamee. wax mais yow ba nga nekkee ci ay difficulté mu diis lool metti lool maman Villiers nga nekk ci situation yu critique ñii di saaga nday Mame Ndiaye Savon yépp seen 1000 francs génnul ci ñoom ñëw ci sa poos jëmm ji rek moo la ci taxaw kese kii rek ma affiché nii rek moom nga gis. yow la ñuy balaamee parce que bu ñu koy joxee ñun fekkeewuñu fekkaanuñu ñun fekkeewuñu fekkaanuñu TikTok bi moo ñu ci boolee rek waaye ànd kenn na mooy wàccee sa morom ci ànd bi daal di neex waaye man maman Villiers ma nekk maman Villiers yàlla suñu borom dénkal ma ci pauvreté Mame Ndiaye Savon yàlla dénkal ko ci xaalis man maman Villiers woo ko koo teg sama bët man Mame Ndiaye lu mu am ni ala kulli xaal fa ma am erreur laa ciy dëkk mooy maman Villiers moo tax erreur toujours maman Villiers erreur la ciy dëkk parce que boo xoolee pati bi Mame Ndiaye Savon lu mu am suba ma ngoon maman Villiers nga war a koo teg sa bët nga ne ala kulli xaal fa mu am erreur rek nga ciy dëkk yàlla dafa may te yamalewul baaraan sax boo ko xoolee yamalewul déjà sax nga war a noppalu sa bopp dégg Mame Ndiaye Savon dina dugal ñu bëri Mame Ndiaye Savon dina dugal ñu bëri te toujours ma ne la live TikTok bii wala live réseaux sociaux yi ku ci nekk da kaa war a moytu diw am na lii ala kulli xaal fa mu am boo ci amee rek barke na bi Moustapha suba du la neex dootu jël lu neex nit lu mu am danga koy yéenee boo ko yéenee rek mu jógee sa xol dem ci moom ci xolam barke na bi Moustapha yàlla suñu borom fay la lu ko raw waaye lu Mame Ndiaye Savon am en tant que entourage Mame Ndiaye Savon lu Mame Ndiaye Savon am rek nga ne ko ala kulli xaal man de fa ma teg sama bët ala kulli xaal fa ma am erreur rek ngeen ni dëkk erreur rek doomu aadama warut a siis doomu aadama warut a iñaan doomu aadama warut a soxor bàyyi leen encore une fois Mame Ndiaye Savon bi ngeen topp encore une fois Mame Ndiaye Savon lu mu am nga ne ko ala kulli xaal fa ma am erreur ngay dëkk yow boo xoolee sa mbagg yi dee saa sax tolluwuñu Mame Ndiaye tey lu bon mu ngi gis yaayam lu bon mu ngi gis papam yow ana sa yaay foofu nga war a jëlee leçon yow maman Villiers benn foofu nga war a jëlee leçon bi tey bu ma demee sax bay jaama Mame Ndiaye Savon naa farlu ci sama liggéey tant que sax yaa ngi ci liggéey waaye boo xoolee ba ci biir rek liggéey boobu ngay def sa tey dafa wàcce zéro parce que ñoom génn na nee na lii lan lay jàppale sa bor yi sax ni nga jàppale xaalis boobu yëpp ala fee foo ko def fan nga def xaalis boobu moom maman Villiers nañu waxtaanee dëkk te yàlla tax ah fan nga dugal xaalis boobu fii dama am Ndiaye voyagé dem siin nga xëy rek bàyyi sa jéeg bi nga ne siin ngay dem nga xëy rek ñoo indi nga bikit bi nekk te loolu yëpp ay leb la loolu yëpp ay leb la Mame Ndiaye lu mu am suba mu ngoon encore une fois bul ko ci topp kooku yàllaa ko may nangul ko nangul waaye mënoo génn fësal sénégalais yi carrément man kii sama nit la sa nit boobee lu mu am suba mu ngoon nga bëgg koo teg sa bët erreur ngay dégg erreur dung yi ngay nekk moo tax toujours ñu taf la indoo 3 ñu taf la 2 mois bi maman Villiers li nga def ci TikTok bi bu dee mën ak yow dama koy bàyyi bu dee mën ak yow kese la man ma nekk yow dama koy arrêté.
ñii saaga nday ñëpp gisoo ci kenn ñi lay soutenir ñëpp soutenir la ngir sa jëmm de déedéet dafa am ñu lay soutenir parce que maam da leen di déranger dafa am ñu lay soutenir parce que maam ni mu nekkee ci communication bi mu nekkee neexu leen dafa am ñu lay soutenir parce que maam ni mu mel ci réew mi neexu leen dafa am ñu lay soutenir parce que maam jikkoom neexu leen mais yow du sa jëmm ji de non du sa jëmm ji de man ci dëgg rek laay dox nit ku baax la loo ko xas da nga war a taxaw nga waxal ko ay dëgg parce que fii dëgg rek moo fi man aw ma man faale wu ma nit ndayu nit maam du ma wax ak moom déedéet du ma wax ak moom appel barke Serigne Babacar Si du ma dégganteeg moom mais pourquoi ma mën a taal sama live di xas maam Ndiaye Savon lu ne ma wax ko démb tey mënumaa ñëw fii tamit wax li nga xam ne moom mooy dëgg lii dëgg mooy ñiy saaga maam Ndiaye Savon nday ñëpp di ko xas jamono ji Maman Vulgaire ba nga nekkee ci ay difficulté Maman Vulgaire gisoo leen maam Ndiaye mii rek nga gis loolu moom mooy dëgg ñiy saaga nday maam ñëpp ak di ko xas ci commentaire yi ba nga amee seen 1000 francs mu sa jóge ci ñoom ñëw ci yow ba nga nekkee ci ay difficulté jëmm ji nga gis loolu moom mooy dëgg ku la ko waxul dalay nax kii moom rek nga gis ba nga nekkee ci ay difficulté gisoo kenn loolu jara bàyyi xel la parce que nit kóllëre moo am solo boo demee ba amatoo kóllëre doo dara yow waroon ngaa mën a taxaw ñuy asarne wu ci maam Ndiaye Savon di ko daggal ay saaga nday di ko xas nga génne na Sénégalais yi kii sama doomu yaay la ba mu méttee moom laa gis ba mu méttee moo ma dimbali ba mu méttee comme ni mu ko daan waxee ci live bu doon dëgg la ci yow da ngay génn ne leen moo ma soutenir moo ma jàppale moo ma dimbali yéen ñii di saaga maam Ndiaye Savon nday ak di ko xas yëpp seen 1000 francs mu sa jóge ci yéen ñëw ci man jëmm ji rek laa gis bu doon nit ku dëggu nga nit ku baax noonu nga waroon a def ko defee affaire yi mën a wàcc ci maam mais déedéet da ngay yokk ci xar mi karaw te yow ba pare da ngaa mën a manipuler yow Maman Vulgaire jota nga fekk Nogaye Kara nga ne sa ëmb dafa yëngu dafa tuuru Sénégal yëpp naan bu deewee Nogaye Kara nangam nga joteeg daabaay ne sa ëmb bi daa yëngu dafa am problème yaa ngi joteeg maam Ndiaye Savon léegi nga ne yaa ngi ñuy gën a saaga nday maam pour lan nga ne yow xaritam nga ne yow ba mu méttee moom nga gis nga ne yow moom nga dooleel sa vidéo yaa ngi fi nga naan sama barke doom sama doom yi ma jur bu fekkee moo la gën ci àdduna bi maam Ndiaye yàlla nga am léegi lii xanaa du dëgg ci yow nga naan yaa ngi urgence koo jotel ne yaa ngi urgence koo jotel ne problème mu ëmb daa am problème koo jotel mu ne yaa ngi daanu nii lay manipuler nit ñi su ko defee nit ñi nag doomu xaraam yi déggul nag dem ci maam. jaroon na ma sama supprimer compte TikTok lu ko fi jar fii ñu jógee foire bi nee na affaire course ñu jógee affaire course ñu doon ci tabaski fantam boobu bakaas ranko bakaas yi ñu jógee boobu doon nga indil lii ala fii sa sénégalais yi lan lay gëmee fii kenn doful fii ñëpp a normal ñëpp dañoo normal wax bu jubee wax bu normal sax xam nañ ci bàyyi leen seen ànd dëmb yi encore une fois ngeen nekkee TikTok ñu bëri ñu ngi ci suuf tey jii dañuy bëgg a nekk seen roywaay di leen topp man du ma topp benn influenceur ci TikTok bi man ku ma waxee influenceur dama yow sama maam mooy sama influenceur kooku ku ma jàngal man mii mu ma jàngal diine jàngal ma lu ñuy amee xaalis jàngal ma liggéey di fight keneen ku ma ci teg rek bénéfice la waaye Indo 3 ngeen indi seen problème TikTok Indo 3 ngeen indi seen problème TikTok pour lan foo leen tourner rek Sénégal kese ngay dégg Sénégal kese te du doon lu baax pourtant Sénégal fii am na ñuy baax ñu fi nekk suñu maamaat yi tëdd fii ñu baax la ñuy liggéey fii waaye alal àdduna jarul yenn yi bu dee man maay yow bigi di place boobee leer na ma sax am na yeneen bagages yi fi nekk sa rango la parce que yow ci rango rek ngay dox delloo leen bagages yi nga delloo ci buntu booy ba teg sa taabul bi teg sa géej bu forox loo ci am rek nga jël yàlla léegi mu suturoo la léegi yàlla suñu borom fekk si da dimbali la waaye boo yàkkamtee nga ne maam Ndiaye lu mu am ala kulli xaal fa ma am mama billaay wallaay tala erreur nga ciy dëkk billaay wallaay tala erreur nga ciy dëkk seen ànd bi xoolaata leen seen toogaay maam Ndiaye comme yow yàlla suñu borom may na la dégg dëkk bi moom bu koo dégg waaye boo bëggee dégg dëkk maam Ndiaye bàyyi ajimaas
man maa la koy wax Mame Ndiaye dawuma ci yotaa Mame Ndiaye bàyyi Adji Mass du àndandoo du fréquentation lu bon ma virgule fosal na doomu aadama man kii sama nit la fekk na loo ko fekk ci dunku yi moom tamit fekk si na lu baax di la ko waxal waaye Adji Mass du àndandoo du xarit Adji Mass du xarit du àndandoo xarit boo xamante ne du la wax dëgg benn iblis lay doon xarit boo xamante ne foo toog rek dee bëgg sa am dee bëgg nga koy jox boo xoolee ba ci biir am na benn live boo xamante Mame Ndiaye Savon nee na xaar ma envoyé la 50 mi nga dem jëndi débbi nga ne ko lay la lu nga di yuugu sama nit yaa mun yaa ëpp doole di fogg see mbagg yow daal foo romb rek débbi rek nga bëgg foo romb rek lu lay yokk sa taat bi nga bëgg loo bëgg te à la fin loo bëgg à la fin man Fanta boobu dama kaa d'accord ci benn côté gis na xuloo boobu bu ñu génn ci ba tey ji Fanta boobu mu ngi ci koñ man démb damaa gis nga génn yow Fanta boobu su ma sañoon sa doo génn comme nee na xuloo ñaar ni sa gat nekku ci man su ma sañoon doo ci sax dugg nekkat sa rug di ko dëbb man sax su ma romb sa palaat di dem jaay bu yaa ngi toog fu nga toog di jaay sa jaay te yàlla mu ngi lay suturaal fokk si loolu nga ne dangaa bàyyi ànd jërëjëf Fanta bu bàyyi sa ànd yi parce que ànd dëmb yi léegi jaratu ko fii ñun dañuy wax de boo leen juboo yeneen xam waaye ñun dañoo yor suñu gémmiñ gis réseaux sociaux yi ngeen indi seen problème ñoo am nañ droit ubbi suñu gémmiñ ci réseaux sociaux yi wax leen dëgg seen ànd dëmb yi bàyyi leen ko encore une fois seen ànd bi du ànd seen ànd bi du ànd tey du ànd du ànd bu baax ku bëgg ànd sa morom te yàlla dak kenn na mooy wàcc sa morom kenn day doon ipos morom ñëw di dër di tëdd di fulaay ñu def lu ko saf nga toog jëmun bis dina ñëw yàlla suñu borom yëkkati la bis dina ñëw yàlla suñu borom dimbali la waaye kii dafa am rek man tamit dama ciy am kii dafa am lii rek dama ciy am Mame Ndiaye voyage na fa ma voyage Mame Ndiaye fu ñu koy dégg rek fa ma dégg fa ñu dégg ma boobu ci erreur bu mag ngee dugg erreur bu mag ngee dugg nañu bàyyi loolu nañu bàyyi yenn affaire yi ñuy teg suñu bët lu waaye am rek boo ko yéene rek doo mu sa sonn lu waaye am rek nga xamante lii de mun naa koo amal sama bopp rek fekkal jéemal créer beneen ngeen bañ a manko benn position waaye joojoo guloo maçon bi moom xasee ba génn ba tey yéen amoo leen jàmm amoo leen benn jàmm foo leen romb di reyante foo leen romb te diw moo wax lii à la fin sa soxor lay nuro ñu ne mun ngeen ko kay am ngeen xaalis loo leen def comme moom def leen comme moom sénégalais xëy rek apprécié joojogul fan yi ñu ngi lay buux boo xamante ne bis boo duggee ci kammel boobu sénégalais si jéppi la joojo bis boo duggee ci kammel boobu sénégalais si jéppi la bul dugg ci benn manqué live nga ne da ngay leeral looy leeral yàlla muy leeral la yàlla suñu borom leeral na sa côté looloo waral titre forcé bi daal di ñëw looy leeral ak ku la leeral looy dugg ci live nga ne da ngay leeral million man moom avirke sa jaaxal na million boobu yëpp may tudd na ana million yi wala yow da ngay dem siin rek di dugg avion naan mama duggal na ci avion benn bis maa ngi dégg naa Mame Ndiaye voyage day yàq xaalis kon tey nga xam ne voyage day yàq xaalis kon nit ñi gis la rek yow dugg na ci avion yaa ngi dem siin di ñëw ko boo leen moytu ci siiniwaay yi bëgg a bës bëgg ak lu nekk réseaux sociaux yi rek nga ne damay dem siin ndaa di ñëw moytu leen seen bopp yàlla du la may lépp de yàlla suñu borom mayul kenn lépp moom léppam dee xool ku ko nekk rek mu daal di lay cappas si lii yow boo amee xaalis boobu nga daal di fuy daal di beew barki nabi Moustapha ci erreur boobu rek ngay dégg yéen yi soxor lay nuyoo ñi sax di wax nii bu yàggee sa naan ñun dañoo soxor fekk nañu soxoruñu dëgg la ñuy waxtaanee dëgg la ñuy teg ci table di ko waxtaanee. toujours les femmes sonal ngeen ñu am na ay góor yu ñàkk fayda yoo xam ne ñoom tamit chaque jour fa la ñuy nekk ne daj ci kaw waaw gis nga de Mame Ndiaye de ba mu tebee nii mais Mame Ndiaye moo leen gën parce que moom am na lu mu teg sax bien vrai que dafa bari wax mais am na lu mu teg mais yéen ñi koy kaa yéen lan ngeen teg yéen qu'est-ce que vous avez bâti mama xaw ma nan ma ngay def li nga xam ne mooy ay jaay ay géej mag bëgg entrepreneuriat di jaayal boo xam ne defan yéen góor ñooñu ak jigéen ñooñu toog te ensemble naan yéen lan ngeen créé yéen
joojo góoróorin xaw ma joojo góoróorin xaw ma joojo góoróoroo ni ñu tudd dimbale ma ci kooku noonu tey taxaw benn empire teg li nga xam ne mooy Maison Rose c'est ça qui a déclenché l'histoire kooku taxaw na ma déglu ko démb dañ maa tegal vidéo bi ma déglu ko barki Seydina Mohamed j'étais tellement content parce que la femme elle était tellement xoolal elle est discrète elle parlait doucement calmement ngay xam ne kii li muy wax nii dafa doon lu tegu mais waaw man damay tapp dëkk bi waaw bu dee nee wax ma teg kaamil ma taxaw man tamit ne ko carrément waaw yàqante kese ay nit teg seeni dil wootante ci suuf ñëw génn tal seen live dal ci kaw benn nit jékki-jékki talaat live kenn ki génn bëgg a rocceeku balancir boppam keneen ki ñëwaat ne ko waaw man bu leen ma nangam après kooku ñi ànd ak moom génnee fële naan waaw moom moo nekk ci dëgg parce que nag ñoom ñëpp a yem ay naafeq lañu ndam demul ndam dikkul moom ak seen waajooju xaw ma rox xaw ma la nag la ñoom ñoo yem duul ak day la oñoog soble ñoo yem képp kenn tanewu ci sa morom parce que ñoom ñoo wootante waxtaan li ñuy waxtaan ci suuf wëlbatiku ci kaw mu xataraayu kay rocceeku naan diw daa baax mu gis ci boppam ne ko bul ma saraxe bi lan ngeen waxtaan ci suuf ba mu tax tey sam to ñu lay saraxe parce que da ngaa nangoo doon na ko sarax parce que yaay toppkat kaa bi dañu ne kaay doxaloon ñu kaa bi pëltu ba sénégalais yi commencé wëlbatiku dal sa kaw nga naan ay kenn du ma saraxeek man bëgguma jëkkëru sénégalais bëgguma nangam ku la ko laaj mais sénégalais yi bëgg ñoo am jabar ju mel na yow je t'estimais beaucoup mais da nga commencé bari wax da nga commencé ci dugg ci soos yëpp nga bëgg cee melew loolu c'est pas du tout bien nit du dugg ci soos yëpp sénégalais dañoo foo dafa bëri ñu foo da ngay dem ba sénégalais dañ lay bëgg mais am na fenn foo xam ne boo fa tollee dootuñ la bëggati Paco Mbaye boo ko fi waxaatee barki Seydina Mohamed dinaa la wax luy tàkkate du fay te bu boobaa jour bii ngay gëj a gis sama live loolu laa am ci lu ma lay wax boo amee sa naa fekk wala boo amee say fu wax yooyu wax nga dem wax ji ko ca àll ba dégg nga fa laa yem ak yow problème bi lan la ba nga jël Sénégal tey instant toll def ko bërëb boo xam ne bërëbu wax yu ñàkk fayda kese ngeen fi wax mais Sénégal ana ñuy def agriculture ana ñuy def élevage ana ñi nga xam ne tey instant ñoom ñoo def entrepreneuriat ana ñeneen ñi def leneen ak leneen est-ce que ñooñu promouvoir leen woon li nga xam ne moom moo ci internet bi est-ce que gënul est-ce que li nga xam ne moom la joojo guloo xaw ma def taxawal benn empire boo xam ne coow li la cour parce que daa xëy teg ko ci kanamu sénégalais yëpp kontaan est-ce que ñeneen ñi tamit du ñu def jéem a def loolu mais ngeen sonal ñu bëgg ñoo sonal tamit procureur tamit instant mi toll yi mu ngi commencé def liggéeyam c'est bien monsieur le procureur on est tellement content de vous parce que yow la ñu dénk tey instant di réew mi pour lépp lu fiy dënk ci réew mi yow yaa ko war a régler les actions publiques yow yaa ko war a régler procureur te ñu ngi kontaan ci yow ku fi génn def fi faux compte di saaga ay ndey di def fi fu injure publique jàpp ko nga ñaf ko ci kaso bi parce que foofu mooy seen place te yéen ñooñu di wax noonu ay Maam Ndiaye ak ay mameek ay keneen ak Papa Ndiaye géwél ak ay Soxna Zaal ak ñoom ñëpp a ci yem ku fi rep ba wax fi loo fi war a wax procureur de autosaisine ñu sa ci kaso bii parce que am na ci droit parce que sénégalais yi moom mooy ki leen di war a protéger xale yu ndaw yi dañuy yor seen i portable yaay yi des fois ñu jox leen pour ñu jeu ñu làqatu ci ruq ba tey dugg ci benn live boo xam ne dañuy dégg ay nit di fa taxaw di fa saagante ay ndey dégg ay nit di nettalante ay seen i ayib maa la defaloon lii ba ma lay nangam yow da ngaa am jëkkër am far yow da ngaa nangam ak sangam mi waxi ñaaw yooyu noonu nan la ko nit mën a indee ci place publique te yow nga ne woon kii boo dee mu dee kii nga ne boo dee mu dee sa nit la sa xarit la da nga koo bëgg te yàlla tax mais nit koo bëgg te yàlla tax kooku lu mu ñaaw yéen ñaar bu ngeen amee problème coow nit ñi duñ ci jóg nit ñi duñ ci jot mais ku ci am problème yaa ngi yàkkamtee woo benn dulkat bu nekk Europe pour mu tegal la kaa bi faral la ñëw indi la yéegal la ci kaw nga wax say bal wax say toj kële tamit am keneen ku mu indi benn rox bu taxawee fële na le ajimaas dem ci ndam demul ndam dikkul dem ci moom ne ko kat problème bi nii la demee moom tamit nagu sarax la mu jékki-jékki tàllaay fam xataraay yuuxu këtti Kaliphone tamit dégg loolu gis loolu te instant ne moom xaaral mu dem xooli beneen côté boo xam ne moom fa lay opposé wu mu dem woo xale bu jigéen bi yuuxu jooy ñu ne waaw nangam sénégalais léegi fan la ñuy taxaw sénégalais yi kan la ñuy faral ñi farak Mame Ndiaye sax moo taxawee ne ñi farak Mami xaw ma taxawee ne influenceur ñi farak Rox taxaw fële di défendre Rox ñi faral Kaliphone taxaw fële di défendre Kaliphone saagante nday départ sama saar gi nga xam ne seen yoon newut ci problème bi ñu ñëw ñun tamit samp ci digg bi xamal ne que carrément bu leen ñu fontoo côté bële bu leen ñu fontoo Sénégal nekkul caapa yaay suñu kenn moomu leen Sénégal
ba yéen ngeen jàpp internet bii bëggu ñoo dugal seen yu ñàkk fayda yi Europe boo fa demee dafa gis influenceurs yoo xam ne nii lañ fay nekkee créateur de contenu yi fi nekk ñu ngi def liggéey bu am solo état bi mi ngi liggéey bu am solo mais yéen ban participation ngeen am ci état bi musu leen a dégg ñoom ñooñu tey xam te ni du wooye seen bopp ay influenceurs ñu am lenn luñ publier ci Sénégal kan ne ah macha allah Sénégal kat gis nañ ne lii kat mu ngi fay dox xaaral sax ñu jàllale ko suñuy panel déedéet ci caaxaan rek soo biis rek caaxaan rek ba dugal ci ñëpp dañuy wëlbatiku tey instant bi toll ni TikTok boo fa duggee boo bëggee am sax ay information doo ko am parce que foo tourner chaîne ya nga doon dem sax di leen seetaan it bu xool ndax ñu ngi dugal ay information sax xoolal algorithme bi du la ko won algorithme bi ay cas kese la lay indil algorithme TikTok bi ay cas kese la lay indil joojo golow fii taxaw na wax na lii waa nangam Mame Ndiaye Savon saaga na kële ku ci nekk dagg dugal sa passe léegi après nag yow boo duggee TikTok yow fajal dugg TikTok bëgg am ay information yu fiable bëgg a xam tey instant ni police tey ñaata ñaata agresseur la téye wala ñaata ñuy def ay stupéfiant la téye wala tey instant ni tey feenee nga xam ne mbënd bi moo fa nekkoon fan lañ ci toll ci ay réalisation du ngeen ko gis parce que li tax du ngeen ko gis mooy genre nit ñi nii ñoom ñoo accaparé li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi yéen a ngi ñuy perturbé gàddu ngeen suñu àq vous croyez que li ngeen def ni yàlla danañ ciy bindal tiyaaba wala da ngeen ci def loo xam ne yàlla danañ ci gërëm barki Seydina Muhammad du ngeen ci am lu leen neex parce que xamante du ngeen ci am lu leen neex parce que am na sénégalais yoo xam ne yéen a ngi leen di tympaniser am na sénégalais yoo xam ne tey samtu ni bëgguñoo gis lii Sénégal am na sénégalais yoo xam ne bëgguñoo gis lii Sénégal dañoo bëgg gis Sénégal bu naat Sénégal bu rafet mais ay jaaykatu xeesal toog kataraayu saaga nit ñi ay ndey ba boolewaal ci ñoo xam ne seen yoon nekku ci vous nous fatiguez tellement sonal ngeen ñu ndam demul ndam dëkkul bu taxee fee def ay yëfu naa fekk xam tourné fële ñëpp ne ko yow la yaa dul bi kee tourné fële non diw la kee laa àndal non maam mi ana xale bu jigéen bi instant bi nekkul hôpital ñu ne xale bu jigéen bi ñu ne mi ngi hôpital tey xale bu jigéen bi yàlla tere tey instant mu toll ni ci lii nii bu fi jaaroon ñàkk bakkanam lan ngeen di wax waa koñ ba defeyant yi nekk ci kaw moom nee nañ moom bés ba su yàlla jëloon bakkanam leen la ñuy def mooy dañuy teg ay wëyu triste yooyu noonu ba pare ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun est-ce que yéen a ngi seetlu manque d'humanisme boobu nekk ci nit ki est-ce que yéen a ngi sentir manque de nuñ ko wax sax manque d'humanisme nit gi nekk ci nit ki nit gi nekk si ni mu jógee ci moom yéen iblis sax moo leen tane barki alxuraanu karim iblis moo leen tane parce que da ngeen dem ba gëm-gëm bi nekkoon ci yéen ak li nekkoon seen yoon di seen ruu di dund mu nekk gëm-gëm def ci yéen dootu leen àndate ak seen satan ngeen di àndal parce que ñoom ñoo leen di defloo mais li ngeen defu seytaane la satan mooy dem ba dugg ci seen biir dañuy dem ba yéen da ngeen di jàpp ne bu ngeen waxul lu bon barke alxuraanu karim defu leen empathie zéro da ngay gis koo xam day xëy suba bu waxul lu bon barke alxuraanu karim du nekk doo ko gis ci TikTok bi fekk amul moom kaa koo xam ne day yàq deram xool leen ma gel boobu noonu ñu naan maay besti xaw ma xool leen gel bi ñuy wax ma maay besti toog ci kaw live lay def xale jigéen ñi di ko woo di ko wax naan ko démb de sama paa bi ba ma ko jàppee ba ma ko nangamalee nii paa bi daa yuuxu dana ne pour ne paa bi dafa dee nangam paa bi dafa nangam sama jëkkër bi de damaa jékki-jékki xam nga def ko lii ma rocceeku fële après may na xale bu jigéen jàpp ma xale bu góor jàpp ma def ma lu neex fee après mu gis ko mu mere ma na seetlu leen loolu dama doon doxaanante kii ma am 5 far ndekki nag benn jour ma toog sama kër sama 5 far yëpp daja fa xool leen loolu gravité degré de gravité bi mu toll ak fi ngeen di yóbbu xelu xale yi jigéen ñi ak fi ngeen di yóbbu xelu xale yi xool leen seen di yóbbu xelu xale yi xool leen lu bon loolu ngeen di waxtaan ci internet bi jël bi mi ngi mel ne jënu yaranka yooyu noonu kanam gaa ngi wow kongo mel ne maa de taal musul jóg parce que matul nit boo ko xoolee xam ne carrément ki amul wet dara newut ci moom mais moom jëf ju bon moo ko neex toog di wax ay waxi dof ñàkk nañu kersa xale jigéen ñi ñàkk nañu kersa léegi amatuñu vergogne bëggatuñu sëy koo ci gis tey instant mu toll nii mi ngi xool naka lay def tey instant mu toll nii ba xale góor tey instant bi taj ko ci TikTok bi ñu naan ay nootaat bi daa rëy dafa nangam dafa sangam c'est
c'est vraiment grave bu ko nit ñi waxee ñu ne non non buñ ma tafee dama yóbbu cybercriminalité yóbbu leen ma cybercriminalité man samay photo moo nekk ci sama page nëbbu ma làqatuma taluma faux compte parce que bu ma defee faux compte ay toj laay wax te dañ ma yóbbu Ndungu Siin fas yéene normalement dem Ndungu Siin bëgg a bës bëgg ak lu nekk réseaux sociaux rek nga ne damay dem si ndaa di ñëw mooy tu leen seen bopp yàlla du la may lépp de yàlla suñu borom mayul kenn lépp moom léppam day xool ku ko nekk rek mu daal di lay cappas si lii yow boo amee xaalis boobu nga daal di fuy daal di beew barki nabi Moustapha ci erreur boobu rek ngay dégg yéen yi soxor lay nuyoo ñi sax di wax nii bu yàggee si naan ñun dañoo soxor fekk nañu soxoruñu dëgg la ñuy waxtaanee dëgg la ñuy teg ci table di ko waxtaanee encore une fois xoolaata leen seen toogaay seen ànd bii du ànd seen ànd dëmb bii du ànd man bëgguma zaara ànd bu mel nii zaara ànd bu mel nii man bëgguma ko sama àdduna bu ànd yemoon nii sax ma suur ànd man léegi jamono ñu tolloo nii moom benn xarit mun naa waxtaan ak yow conscience tranquillement de waaye en tant que xarit bi nii ama buy rek jàmm sama buy tekk sama dikk bopp di dem jaay lu ma yàlla may ma suturoo ci kese waaye nekk fii naana damay xaritoo wala damay waxtaan nit ñi dañ lay xamal ba pare dem toogeel la ñin lan lay xamal ba pare dem toogeel la man kër bu ma ci nekk nii nit ñi naan mat yow dangaa bon doo lekk kër kenn parce que ñemewu maa lekk kër kenn xiif dox meeree sax may tëj sama biir bi am na lu koy waral nit da lay xamal sa benn kaa bi rek suba mu xeere dem nettali la ko da lay xamal sa benn mbir rek xëy dem nettali moo tax doomu aadama même booy dee sax xiif muñal waaye lu xew rek allo maam man de barki yaa am problème maam ñoore jox la benn 2 millions suba tamit nga ñëw nga ne maam la man natt jàmbur yëpp dañ koo jël de daal di dem na gorogwaan maam xeere jox la benn 5 millions suba nga bëgg a xëy jàkkaaroo maam bëgg a wax kook ay bal loolu daa mën a nekk dañu waxtaanee dëgg munoo xëy di jooy 24 heures ba 24 heures sama xaalis natt bi dañ koo jël ñu dem Nicaragua te ñuy demoon sax Nicaragua yëpp kenn génnul ba tey ji expliqué man de yëbbu naa bu dee dëgg rek am na ñoo xam ne dañuy génn expliqué waaye jël xaalis maam billahi wala sala lekkuma xaalis ñu gis nañ fii nga jëndi oto ñu defi xaalis maam ñu dem nañ Nicaragua dañoo yëpp xaalis bi yëpp yow sa àdduna bi yëpp boo ko xëyee jooyee ko ba pare ñu xëy nga xëy yëkkati sa saak dugg ci avion nga xëy jënd ci oto yi nga xëy tabax magasin mi nga ne ñi dañoo jël xaalis dem ci Nicaragua loolu daa mën a nekk man millions yi may dégg ne millions yi bëri na de est-ce que yéen dégg millions yi may lim barki dem ak te ñetti fan yi lii millions may dégg nii millions yi bëri na de yow mënoo wax xaalis dañ ko yóbbu Nicaragua ba noppi nga xëy di dugg ci avion nga allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah nga xëy bëgg a jàkkaaru Mame Ndiaye Savon ana amoo man Mame Ndiaye Savon dama koy comprendre ci benn côté wax leen ma lu tax Mame Ndiaye dama koy comprendre ci benn côté gis nga Mame Ndiaye lu muy réeréer ci kanam xaritam dafa am fu mu jaarante ak ñoom parce que nit boo ko jëndee xaalis danga ko koy moom yaram bi yëpp yaa ko moom loo ko wax loolu lay def am na yenn wax yoo xamante ne maman Birké tey jooy la koy remplacer mun ciy wax déglu leen bu baax de am na yenn wax yoo xamante ne jooy la koy remplacer munul wax te du wax parce que Mame Ndiaye da koo jënd man boo xëyee nga jox ma 5 millions nga xëy nga jox ma 2 millions yi takku pour sama njënt ak yeneen yoo xamante ñu ngi ci suuf mu ngi door a génn nga bëgg man moo jàkkaar ak Mame Ndiaye Savon di ko wax mënuma koo waxal dara jooy laa ci remplacer jooy rek laa ci remplacer jooy kese laa ci remplacer jooy kese parce que xam naa tey di la lu muy wax itam mun naa koo fay xaalis boobu ñuy lim fii yëpp bu dee yow yaa ko jël munoo koo fay de Mame Ndiaye lu muy gandaloo ay xaritam yëpp lu mel ni Adjimass mënuñoo wax dëgg parce que da leen di jënd mu xamal leen seen problème maa xam ne Mame Ndiaye moo leen xamal seen problème Mame Ndiaye ngeen teg ci réseaux sociaux nga ne dafa dof dafa manqué day nettali de waaye moom xam neen seen problème moo tax duñu mën a jàkkaarloo best fii ci yow ci Mame Ndiaye Savon parce que da leen xamal nit bu la xamalee ba pare moo la moom
moo la moom yenn yi mënoo koo ñemee di ko def. man bu ma jàngee jooy mama bii ba noppi yërëm naa ko ci benn côté waaye boo xoolee nga toog ak sa xel conscience tranquille da ngay xam ne kii Mame Ndiaye da koo jënd te jënd bi mooy da koo yaakaar di ko dimbali. nit bu yaakee di la dimbali foo jaar sa dër du set parce que lu mu wax da ngay wax dëgg la nii Mame Ndiaye Savon génn mama sa biir du ko weddi de da ko waxoon kaamil naawaata kaamil bu dee lim ma defal mënuma la koo fay. yaan naa sul sama benn baay bu ma desee ak samay seex yi wala samay doom parce que mënu koo weddi da koo yaakaar di ko dimbali boobee mama biir kër ngay arrêté ku ñëw di la dimbali yaa ngi yor sa see ibra taf ko sa dënd taf see seex yi taf sa benn doom bi la yàlla may nga liggéey bu la kenn xamal te mama biir kër bu la kenn xamal mama biir kër nit ñi bu la xamee rek yëpp la. am na ñu nekk TikTok bi sax tey dala laa yëpp ngir dimbali la Mame Ndiaye Savon di la dimbali nga nangu ko lool nga xëy di waxal ko lu baax ñu ni naan dangay maral Mame Ndiaye Savon taatam yaayee di mar ay taat man kuñ ma dimbali 5 millions suba ñu xëy di indil ma 2 millions boobu ñaata ak yeneen ak yeneen yoo xam ne am na foo xamante bu nga amee sa doom bu jigéen bii hôpital Mame Ndiaye Savon génn na ay takku mu jox la yow yaa ko vidéo nga ne ko yow moom yàlla laa lay bàyyeel nga koy waxal ay baax tànk sax yaa ngi wasin bu bees ak lu mu méttee man mii dem ci table xam naa ci dara wasin bu bees lu mu méttee dootoo talat ci sax ay wax waaye jour boobu bu nga takkee bu Mame Ndiaye Savon yëkkati somme ay takku jox la sax ay 10 000 la mu ngi ci réseaux sociaux yi moom moo ko vidéo dugal ko mu ne ko yow yàlla laa lay bàyyal di ko waxal ko lu baax. kon tey lii bu ñëwee Mame Ndiaye Savon di justifié woo naan acca na neex di ma fay sama xaalis moo yee mën a di ma fay sama xaalis. jur lu mu méttee wasin bu bees lu mu méttee nga mën a am fit di def vidéo yaa baax yow de yàlla laa lay bàyyeel yow kay lu ma mën a sama ndey sax mënu ko comme sa ndey sax mënu la ko moom moo la ko mën a nga nangul ko nangul ko de nii man Mame Ndiaye Savon mënu ma ci vidéo si dara parce que dalaa yàq di la dimbali Mame Ndiaye Savon ku ci lekk 100 francs moom allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah a'udhu billahi minash shaitanir rajim man liggéey rek samp rek liggéey sama liggéey demoon naa palaasam de West Foire bu mu koy ubbi dem naa fa di jaay sama buy waaye boo la ñëwee da Mame Ndiaye yëkkati benn 100 000 jox la nga ne ko kii de baax na de su ma mu xëyee jox la benn 200 000 rawatina 2 millions fu mu jaar 5 millions fu mu jaar boo xëyee di ko maral ay taatam nu mu wax rek nga def ko surtout mu yàgg laa dimbali mu yàgg laa génn si situation maman Virgile bu mu jëndee am na benn oto boo xamante ne na oto bu weex la nee na moo ko moom bi ci jour boobu la problème yi tàmbalee muy dawal oto mu jógee ci voyage ñëw indi bigitam mun a jéej bi dee foroxu foo dem place bi nit ñi di la ko nangul moom place la bëgg waaye marché fii am na ñuy jaay jéej yàgg nañ ñi jaay jéej ba tey de nañoo max ci jéej bi kenn mosu leen yëkkati ci table bi waaye bëgg am bu gaaw moo la war a wutal place bi nga na jéej dee xeeñ man jéej bi jaay naa ba taay man jéej di faro jaay naa ko ba taay jën damay dem ci lebu yi seen kii turam bi bu teeree rek ñooy wàcc seen jën yi dëkk suñu ndëkki bopp ay 4 heures du matin 5 heures du matin ci guddi ñëw lakk ko yóbbu ko ci biir kaama di ko jaay naanu yooyu dafa xeeñ bëgg am lu gaaw mooy waral yenn yi bëgg am lu gaaw mooy waral yenn yi nañ ko arrêté yow munoo wax da ngay def sa liggéey nga xëy ñi di la dimbal ay millions am na koo xamante ne xaw ma ñaata millions la ko jox ñi am na koo xamante ne ñaata millions la mbaa xamuñ ne maman Virgile moo gën a ñor ñun ñëpp maman Virgile maa leen ko waxoon fii di ngeen xëy rek mu tabax doo leen xam xaalis fan la jógee ngeen xëy di ko ketal 24 heures ba 24 heures tabax comme tabax bi nee na am na koo xamante ne nee na moom moo waxtaan ak Jojo Gulo naa ne ko maçon mi xam nga ñaata milliards laa lay jox yow Jojo Gulo génn ci yii yow bu tontu jotee da ngaa tontu bu dugg ci benn live nga ne da ngay leeral bu dugg ci benn live manqué nga ne da ngay leeral bu dugg ci benn live nga ne da ngay leeral Jojo Gulo encore une fois bu dugg ci live nga ne da ngay leeral sa maçon bii tontu nañu bëri maçon bi nga nekkee nii dafa tontu ñu bëri
am na ñu bëri ñoo xamante ne dañoo bëgg a ŋaa di wax mënuñoo wax jamono yi ñu tolloo nii. fas yéene maa dem na mu siin moo tax ñemewu ma jël lenn loo xam ne kii la fas yéene maa wax lu ñaaw fas yéene maa wax lu bon ci sama page moo tax du ma nëbbatu mais koo ci gis muy làqatoo ko nëbbatu nekk Sénégal fii di làqatoo ko nëbbatu barke alxuraanu karim boo fi waxee toj dañuy ñëw ba sa kër jëli tant que procureur fekk bu bés bu procureur tegee làmmeñam noppam wala bëtam ci seen i vidéo ngeen taxaw di saaga ay ndey barke alxuraanu karim da leen di autosaisir coow du jib mu nokk leen ci kaso bi coow du jib parce que yéen a bëgg nuire la société parce que yéen a bëgg nuire la société te société bi moomu leen ko ay promouvoir ay ñu borom ñaari tur ay homosexuel ay góor jigéen ngay gis ñu leen di promouvoir xoolal ba temps yi am na ñaari jéegi góor yu may gis ñuy hôtesse par guddi di taal seeni live ay ñaari hôtesse yi góor ay ñaari jéegi góor ngay gis ñu naan ay cuuraay nawle waaw nangam diw de ka baax waaw géwél daal ñoom dañoo bëgg a jàpp affaire géwél daal boo géwélewul rek boo jigéenul rek yow doo géwél ko te géwél yi am géwél yu diiñ dëgër këcc di liggéey di daan seen doole mais bu demee waxal seen i géer waxal ko lu baax jotee dañuy dem waxal ko lu baax buñ paree delluwaat nañ seen liggéey mais dañoo bëgg jël affaire de ngéwéle bëgg ko def affaire de jigéen góor bu jigéeni wut dañ naan la ngéwéle wu te loolu c'est pas géwél bu leen yàq deru géwél yi El Hadj Mansour Mbaye yàlla na yàlla guddal fanam xool ko tey waaw su dëgg-dëgg buy wax da ngay sentir ne que carrément kii c'est un homme parle honnêtement di wax lu correct ay ñoom Bécaye Mbaye Mamadou Mbaye Galmé sax des fois damay gis mu wengal musul mbaxana bi nii xam nga def ay affaire yooyu noonu yooyu bàyyi leen ko père bàyyi leen loolu mais géwél yi mujj yu bees yii nii koo ci gis tey instant nii bu tàcc wut grega ji wut defut ay manière moom day yaakaar ne moom kenn du ko bëgg mais promouvoir lu bon promouvoir des lu bon promouvoir des lesbiennes promouvoir des borom ñaari tur promouvoir xeesal promouvoir lu bon kese ngeen fi nekkee kese après nit ñi di ko wax na ngeen ne ñoom amuñ ci luñ ci wax quoi ngeen indi ko ci place publique bi ngeen ne waa publique bi amul luñ ci wax pour la ma duñ ci wax yéen da ngeen ñoom moom yéen da ngeen ñoom moom ba war a def seen i ñaaw tef te ñun duñ ci dugal suñu làmmiñ yi dañ ko ciy dugal te xool leen coow li bi mu commencé ba tey déglu li may wax bu baax a baax sëriñu tariyaax yi nga xam ne sax ay sëriñu tariyaax lañ sax ñu ngi ci commencé dugg di jàlle waale seen i publicité ñoom ñoo gën a doon ay défaillant ñëpp ñoom lu yàq Sénégal ñu ngi ci biir ku ci këru ñaari aaye ñetti aaye jël sa benn njaq bind ci ay xaatim jël li nga xam ne moom mooy benn puudaru mbóot puudaru kaña puudaru kii jaxase ko yëngal ko naan bayra la ku ko diwoo da ngay nangam xanaa gis leen sax Mame Ndiaye Savon mi maa ko jox li muy diwoo li muy def ci place am maa ko jox état moo tax tàkk na c'est quoi koo ci gis mu ngi buruxlu góoru ñaari jigéen yi ñu ngi ciy juru buruxlu waaw man moom maa fekkee coow li waaw diw de ma mun a nangam tàccu def waaw nangam nangam yambara doon leen góor ngeen bañ ànd ak jigéen koo ci gis mu laala la sikkim nga jaakaar ne kii bu waxee góor lay doon gaay bu waxee ba tàccoo rek xoolal barke alxuraanu karim da nga naan c'est fini ay góor yu ñàkk fayda topp ay jigéen di lagar yi mel na ñoo xam te góor fu mu demee bay toog di tàccoo ko waaw man de cuuraay bii mooy cuuraay nangam ba àdduna di baax ba Sénégal di baax jigéen mooy jaay cuuraay wala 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 nga dem marché cuuraay comme ñun Kaolack nga doon dem fii marché cuuraay nga dem fekk ay góor ay jaay cuuraay mais duñ fa nekk di tàccoo ko dangam dañuy la ngi ñëw ñu tibbal la cuuraay te jigéen moo koy jënd def ko détail yi cuur ko moom du yëfu góor jëm ndiw jaayam diwu xeesal bon na mais ko moom du góor ko moom mais mbar moo ci gis mu lagar lu ngeen def mu ne dina ko def parce que jàppee boppam jigéen day moment day jàpp na jigéen la may wax kenn keroog mu naa ma lu na nekk parce que ay jigéen a ko yar man ay jigéen ma yar man sama maamu jigéen moo ma yar ak sama bàjjen daa tax ma jigéene dafa tax ma jigéene jom amu leen ko koo ci gis muy xataraayu kër teg wax barke Seydina Muhammad da ngay jommi ay jigéen ma yar man ñaari jigéen ñoo ma yar sama mu jigéen ñetteel leen
ma juddu xeere bëgg jigéen torop xale bu ma romb ma foog na yàpp ma ci man nga baax waaw fréquenté wu ma jigéen bu ma fréquenté jigéen rek mooy koo xam ne sama nit la mais bu dul loolu fréquenté wu ma jigéen bu ma ci fréquenté tey ma sama soxna nga sama cuk su ngay doon ma géré la lu neex mais ay affaire de toogandu ay place su jigéen dem fa di xataraayu ko seeka c'est-à-dire di tàccoo ko non sama jigéen la looy sa jigéen doo dem wuti sama doomu góor yi nga dem nga naan ko sama kii sama waay la nga ne kii booy sama waay la gaay ñoo nekkandoo woon fii baay mais koo ci gis ma la kii sama jigéen la waaw moom de ba ma ñëpp bàyyee moo ma jàpp lu tax ba du la jàpp parce que jigéen la jàppee nga jàppee sa bopp ajaratu wër ci jigéen ñi toog bu jigéen ñi di waxtaan teg ci digg jigéen ñi di waxtaan di kaa teg ci digg bi nga ne maa fekkee ana góor naan maa fekkee coow li coowu ay jigéen lan la ci yoonu góor di nekk coowu jigéen lan la ciy góor di nekk fu ñu gisee jigéen bi gis la ci wetam nga koy fompali ay musoo rek di ko xëccali ay mbubbak waaw sa caq bi de nice sa caq bi de moom tabaarkalla macha allah man di li ma gën a métti mooy tabaarkalla macha allah tabaarkalla macha allah est-ce que xam nga la may tabaarkalla tabaarakallah déglu ma bu baax a baax tabaarakallah ñoom ñu ne ñi naan tubaarikàlla macha allah ñi naan tabaarkalla macha allah te loolu alquran la tabaarakallah lay wax tabaarakallah nit ki wax ju rafet dina nga ne ko tabaarakallah mais tabaarakallah mais ñoom ñu bëgg ko ñëw ay tubaarikàlla macha allah léegi jël def ko moo bu xam ne comme lépp ko nii xoolal c'est banal ils ont banalisé tabaarakallah macha allah tubaarakallah mu ñëwee tubaarikàlla ba ñëpp léegi tey instant nii bàyyi daayira yi sax dañuy wax tubaarikàlla bàyyi sax léegi da ngay dégg ñu naan tubaarikàlla tabaarakallah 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 ñu ne tubaarikàlla mooy lan boo ko waxee nag xeesalkat yëpp mer boo ko fi tegee am na ñenn ñoo xam ne dañuy topp Mame Ndiaye ñii dañuy topp Rox ñii dañuy topp Zal ñii dañuy topp keneen ak keneen boo ko waxee fii ñoom ñooy toog di mer duñ tapate duñu partagé te li ngeen di wax xam ngeen ne dëgg la bàyyi leen di toppi kaa ba ñu leen di tuddee ay apparenti jeeg ak di leen di tuddee ay nangama sang man terme yooyu dama ko yëg ba ree daf may jàpp damay toog di ree ma ne ndeysaan naka la jigéen mën a toogee ay jigéen taal live di wax seen i waxi dox ngeen nekk ci suuf di tàccoo ko reetaan après bu ñu la jégalee ci kaw nga yàq sa moromu jigéen Sénégal du dem barki Seydina Mohamed monsieur le procureur yow yaa ngi ci mën a dimbale yow kese yaa ngi ci mën a dimbale lii moo ñu ci dimbalewul barke alxuraan ke dina am ay moor te nit dinañ ko fi wax lu ne xaw nit dinañ ko fi wax lu ne xaru en direct ñëpp di ko gis mu daanu dee billahi wallahi seen kaa yi fekk nit ko dee en direct ñu tëj nday réew ñun ñëpp ñu yem ba alxuraanu karim du ngeen baal ngeen def pour que ak mën a dimbale tëjal ñu TikTok ngeen assainir xool ñi nga xam ne ñoo ciy def lu baax ngeen bàyyi leen fi ñuy def lu bon di topp kaa di yàq deru jàmbur saagakatu ndey ngeen su leen càq assainir li nga xam ne moom moo nekk lii bàyyi leen fi ñuy def lu bon di topp kaa di yàq deru jàmbur saagakatu ndey ngeen su leen càq assainir li nga xam ne moom moo nekk lii ngeen assainir lii gouvernement bi laa ciy woo ñoo xam ne yu ay du doole ngeen Seydina Muhammad amoon du ngeen wax li ngeen di def fekkoon ne mi ngi wax ñu waxee ngeen am temps wu toog fi di def yëfi dof kon ngeen am mais ñi daa dee da ngeen gis ñu nekk di lagar-lagari man balaa maa dee waaju mooy xale bu jigéen bu mën a duul nekk fële nga xam ne moom mooy Dubaay moom moo ma dàq fen ñëpp milliardaire la ñu may la 40 000 ngay tëb di yuuxu waaw diw may na ma 40 000 macha allah kontaan sa ba mu dee lu muy dee 40 000 Pala Rox info bàyyil kaa bul ma tooñ dégg nga bu ngeen toog seetaan ba toog nga seetaan yow bañ ba da ngaa dàkkantalee sa bu nit te man dàkkantale wu ma sama bopp nit te ñëpp xam nañ ne man sama bopp man ci li ma nekk mooy assainir. maçon Jojo Gulo bi man mii di dem syndicat sax su di jëm jënd sama buy ñëw maçon Jojo Gulo bi da leen ni perturbé maçon Jojo Gulo bi mooy waral mooy dox ba tey jii te day gën a xëy di gën a dox
maçon bi laa leen wax dee gën a xëy di gën a dox wax bi gën a bëri taka di gën a bëri kii moo wax li kii moo wax li man foo fekk naa ne diw moo wax li man kooku dama la koy ragal man bis nekk tey damaa suur aji maas man bis nekk tey aji maas dama kaa suur teekul dara aji maas xoolaatal sa doxin aji maas xaalis neex na lool waaye fii nga koy bàyyi de xaalis neex na lool maam Ndiaye man waxoon naa la maam Ndiaye Savon na ma jël maam Ndiaye na ma jël ma wax ma sax mu fay ma de waaye na ma jël la benn 1 mois ñu def formation buy samp laay ma toog ci wetam bu naree wax bu safaan ma la ko bul wax lii Sénégal. nii te instant nii am na fi ay noon te war ci woon a amee ay noon tëddee njaaxaanaa la waroon a def mais bu demee ba ñu naan ay wootante nañ ci suuf après mu taal live ba nit ñi wëlbatiku mu xam ne carrément ndam demul ndam dikkul moo gën a naa fekk kuy naa fekk ndam demul ndam dikkul moo gën a naa fekk kuy naa fekk tey bi démb bi nga ko waxee na la ko def du ko dugal curux la ko def dugal ko après fu mujj bu leen ma saraxee moo tax na ma ne tu ne comprends rien parce que sànq bi may wax nekkoo foon au début moo tax nga ñëw di xaraj yi di wax te comprendre li may wax xam nga li la ñuy waxati da ngay fekk nit ki di wax xamoo fan lay waxee xamoo li mu njëkk a wax nga ñëw ne da nga naan ko ay topp kaa bu ñaaree nag léegi ma bloqué la dégg nga ma bu ñaaree léegi ma bloqué la parce que du ma attardé wu ci yow monsieur le procureur ñun ñoo lay ñaan ñun dañ lay ñaan ñun les sénégalais conscients ok xaaral ma yombalal la ko may ma rek ma woon la xaaral ma woon la léegi mu gaaw ma bloqué la benn yoon mu jeex acca ok merci beaucoup bloqué naa la mën ngaa dem nag léegi merci beaucoup pare naa ci yow bloqué naa la loolu nga bëggoon bloqué naa la ok monsieur le procureur dimbali ñu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di def seen yëfi naa fekk ay parparloo man parparloo maa kenn dama ne nañu assainir li nga xam ne moom moo nekk lan moo nekk plateforme yi nañ ko assainir naka lañ koy assainir mooy lépp loo xam ne dafay nuisible à la société ñu génne ko ñu teg ko nële képp ku fi am ay faux compte toog di saaga ay nit wala di wax nit ñi lu bon autosaisiru leen ci parce que tey bu ngeen ko yóbbee cybercriminalité buñ dugalee ci compte bi directement ci portable bi ñu ko ubbee lay dem xaaral nu mu tudd sax Bella waxu kan moo bari noonu pour ma yombal la ko gaaw ah Bella balaa xaw ma waxu kan moo bari noonu gaawal dama yàkkamti waxu kan mooy bari nee ma yow rek nga xool wax ma rek waxu kan moo bari gaaw waxal gaaw sama yaram dafa tàng tey moom politique gu ma suba laay commencé politique bi ba vendredi maag yéen la maag opposition wala maag politicien yi la mais samedi ak dimanche sama samedi ak dimanche la samay divers la à la fin lan la à la fin lan la ok xaaral ma montal la sama wax daa bëri xaaral ma yombal la ko dama ci ñi nga xam ne waxuñ wax ju bëri acca dama ci ñi waxul wax ju bëri dama ci ñooñu merci beaucoup dama ci ñi waxul wax ju bëri luy sa liggéey ok xaaral ma wax la luy sama liggéey la dugg sama laaj wax loo wax ma miita sa nday wala ma bloqué sa nday loolu mooy sama liggéey acca ca aj merci beaucoup monsieur le procureur dañu lay ñaan nga assainir ñu li nga xam ne sax moom mooy lii nii di lan di li nga xam ne moom mooy li fiy jot a xew nii ay nit toog surtout ñi nga xam ne ñoo nekk Europe yéen xam nga da ngeen a waye di am na ñoo xam dañoo waye di xam nga waye di bi ñu waye di moom mooy lan ay nit nekkuñu Sénégal nekk Europe yéen waa Sénégal am ay problème ñoom ngeen leen di woo di leen ko expliquer après ñoom ñu wëlbatiku di leen di taalal pour nit ñi parce que ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ëpp visibilité am nañ ay 1 million d'abonnés ah ñooñu lañ koy jox pour ñu waxal leen mais bu ñu leen di waxal dañuy jub parce que yow li nga koy nettali est-ce que moom ni nga ko nettali dina ko ñëw waxee ko noonu noo def mu def erreur noo def mu def erreur ci nettali bi muy nettali léegi nag à la fin mooy yéen moomu nit ñi déglu leen lii papa yeeg yaay yeeg maam yeeg ñëpp dugg ci coow li xool leen fii man démb
ma ko envoyé barki Seydina Muhammad xool leen fii déglu leen. la maam de ku ciy gor sax waroo koo xalab waroo koo yaa xam naa alalam ji de ku ne wan na nga ci. yaa mën a duul man de lekkuma ci. ku ne lekk na ci. xam ne nag man musuma ko gis. parce que sëñ Touba bañ doon a toog seen jot ndey ci kaso bi moo leen fayal. dégg nga lépp yëg nañ ko teg ay millions gën a bon yi. déglu. lépp lañ yëg waaye dama ne man mii de musuma gis maam. musuma toog ak maam. déglu. mani la day gën a yokk kenn mënu ci dara kenn mënu koo kar. suñ yoon nekku ci na am ay gratte-ciel yàlla na ko yàlla defal. yàlla rek moo ko mën a kar alalam gi ne. ma ne yàlla bu alalam yàlla bu ko yàlla kar yàlla na gën a am. man benn conseil bu ndaw. yàlla na gën a am Mame Ndiaye yàlla na gën a am yàlla na ko yàlla dimbali mu gën a am mu génn ci njaayam duyum xeesal dem dugg ci immobilier wala mu dugg ci leneen am ci àdduna ak li ci biiram yàlla na ko yàlla defal defal ko joojo defal ko xawma mama defal ko keneen ak ñu gudd fan ñoom ñëpp yàlla nañ ko yàlla defal mais liñ leen di wax mooy seen saagante nday yeeg seen kaay ngeen def ak nekk fi di weer doomu jàmm loolu lañ leen wax na dakk ñun soxlawuñ leen sax man bokk soxlaalu ma leen 100 francs parce que musuma toog ci buntu palaasu kenn naan la ay seeka sa taaj parce que aw ma seen temps man xam la laa xam xëy suba liggéey 8 jours sur 8 lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche yëpp laay liggéey yaakaaruma ci pour dund mais dëgg ji ma leen di wax dama leen koy wax moo tax aw ma ci kenn ku ma yéene lu bon yéen ñooñu ñëpp yàlla na leen yàlla defal li ngeen bëgg yàlla na ngeen am lu kawe seen njort mais yow maire nekkal mag bu jub nekkal mag bu baax bàyyil parparloo doomu jàmbur daf laa war a gënal sa doom say doom boo leen gisee ñuy nekk ci biti di ànd ak seeni xarit mais bu ñu amee benn jote bi ñu jote yow yaa war a dox li nga xam ne moom mooy yow yaa war a toogee waane juge bi nga woo leen ñoom ñaar ne leen kaa leen toog yéen ñaar lan mooy seen problème yow diw sama doom nga yow sama doom nga lan moo fi tax lan moo fi waral lii jox kenn ki temps de parole ne ko yow bugguma dégg sa làmmiñ mu wax li muy wax keneen ki nga ne ko waxal kooku wax li muy wax nga analyser par rapport ak yow mag bi nga doon ak fi nga toll ci àddina ak ni nga leen juree ñoom ñaar nga leen kat carrément ñu ñàkk fayda ngeen bien vrai que ne lii moo am yow yaa tooñ kii wala kii moo tooñ kii mais da ngeen xam ne tooñ ak baalu ñoo ànd leen ngeen jéem a nekk seen na ngeen nekkoon ku ci nekk yéen a sa morom jàmm man loolu moo may dal sama xel bés ma fi génnoon àdduna tey bëgg naa tey ma bàyyi sama ginnaaw lu neex yow maire foofu nga war a taxawaay ak ñeneen ñi lay woo sa xarit yi lay woo nga leen di compal ñooñu noonu tey noonu lañ ci war na taxawee mais ngay taxaw di sàgga nday ay nit waaw xaalis bi nga xam ne moom la am ñëpp lekk nañ ci ba ñuy waaj a nangam nday kii waaw moom moo leen fayaloon mais daf leen a war a fayal parce que seen ay nitam lañ woon te yàlla wërsëgalee na ko yàlla bu la wërsëgalee lay ngay ànd ak say xarit yoo xam ne yaa leen tane ñu bu ñu nekkee ci kat dag leen a war a dimbale mais c'est ça qui montre que ne yow yaay genre maman yi nga xam tey sam seen doom bu amee mooy duñ bëgg mu jege kenn xaalis bi ñu am dañuy bëgg ñoom kese ñu ciy jëriñu duñ ci bëgg ñu jëriñ ci kenn te yàlla bu lay jox alal nekku na dala ko jox pour yow kese daf la am lu mu la dénk am loo xam daf ko jaare sa loxo pour nga koy jox doomu aadama yi maman mii nii tey samto nii may dégg ñuy wax nii xaw ma lu ko Mame Ndiaye defal wala Mame Ndiaye di ko wax Mame Ndiaye da ko war a defal parce que yàlla ci loxoom la ko jaarale man sama wërsëg mi ngi jaar ci loxo keneen wërsëgu keneen mi ngi jaar ci loxo keneen c'est quoi le problème dëkk boo xam ne mag yi nga xam ne ñoo war di defal ñooy naa fekk dem di fare fii ku fi nekk boo fare ci sa doom cooli na kur mais benn moment da ngeen di jël seen yëfu seytaane yooyu noonu ngeen jël ko ngeen teg ko ne la indi lan indi dëgg indi man mag laa mag ba li ñuy wax naan mag naa bàyyi cim réew mais yow mii nekkoo mag mu jar a bàyyi cim réew parce que da ngaa am doom ju mag ba pare nekk fi teg ay petit tête ak teg ay ongle ak di mel ne Caraba la sorcière yow tey waroon nga box un bon exemple tey sénégalais bu ñu ci tëbee di wax wa yow yaa waroon na génn sax ne leen bu leen déglu sénégalais yii yéen xool leen seen ànd démb lan ngeen sekkoon ci lu baax ak lu bon lan ngeen doon defalante yéen ñaar loo xam tey samto ne kenn bugg ko waxal sa morom foofu nga war a taxawee mais tëb cuuxu parce que Serigne Touba ci li ngay waat nii waxu la ko Serigne Touba santu la lii Serigne Touba santu la lii Serigne Fallou santu la lii ci ngeen nekkuñ ci woon seen détails yi ngeen nekkuñ ci woon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci place publique ñoo leen koy wax ñun ñi nekk ci place publique yi ngeen dugal ci cool ñun ñoo leen koy wax te mënu leen ci ñaari salaamaaleykum yéen a ko indi ci biir tool ba pare ne kenn du ci wax balaa maa dee ñu naan waa ku ci wax danaa ko capturer yóbbu ko procureur ba ne doo ko yóbbu tribunal de la Haye wala nga yóbbu ko CPI yóbbu ko CPI man am na leen loo xam du ma ci bëgg a wax mais sonal ngeen ñu. aji Pastef jaar naa la bàyyi ci jàmm sonal ngeen ñu. ñun suñu internet bi dañoo bëgg mu nekk loo xam ne ay bon exemple lañ ci gis ci ay nit ñu am qualité ay xale jigéen yu teg ay live di jaay seen jaay correctement nit ñi di jënd
di waxtaan ci àddina di xool naka lañ def ba avancer entrepreneuriat bi ñi nga xam ne ñoom yow Mame Ndiaye benn dama lay tudd directement yow Mame Ndiaye am na foo jóge am na foo yegg tey lan nga waroon a def mu nekk sa rôle yow kay demal Cameroun bu yàgg Cameroun demal mi bu ma wonoon dem Paul Biya foofu neex ñoom amul benn problème yow Mame Ndiaye tey instant nii benn exemple laa joxe ci yow tey instant nii nga ne entrepreneur yow da ngay entreprendre yaa ngi jël ay xale fan nga déparé fii laa déparé tey fii laa yegg ba Sénégal yëpp di ma tudd xale bu jigéen boo xam te instant nii bëgg ngaa mel ne man jaaral fi ma jaar bul xeeb dara parce que man ba may commencé xeebu ma dara lii laay def man Maguette jaar naa la bu baax a baax après ngay waxtaan ak xale yi di leen conseiller barke alxuraan kam exemple ngay doon ci dëkk bi mais boo jàppale nii exemple nga ci dëkk bi barke alxuraan yaa ngi nax sa bopp doo fi exemple doo dara doo fi benn exemple parce que ci li nga bëgg a def sa bopp exemplaire mënoo ko nekk ci li nga bëgg a def sa bopp exemplaire nekkoo ko mais toogal nga wax sa jaar-jaar fi nga jaar ba yegg si fi nga yegg si fii ne xale jigéen ñi bàyyi leen bëgg lu yomb bàyyi leen toog ci internet bi di def ay kaaw ak di def yëfu ñàkk fayda ku ci amul liggéey demal nga wut liggéey te bañ a yaakaar ci góor ci côté bii nii ngeen def nii bu ngeen defee nii man fi ma yegg nii mën ngeen a am li kawe sama njort nga expliquer xale jigéen ñi mais des fois da ngay jaay dem ba benn moment di indi ay problème personnel ay man fii la sama waa kër sax maa ngi jox ñuy lekk maa ngi jox ñuy naan kan moo fi jox seen waa kër lekk ñuy naan ak boo ko waxee ñun lu suñu yoon lan moo ci suñu yoon wala taxaw tey instant di wax loo xam ne ça ne nous intéresse absolument pas mais battante nga toll nga benn foo xam tey instant ni say moromu jigéen jaar nañ fa échoué ay góor jaar nañ fa échoué yow nga jaar fa yàlla dimbali la nga dem ba nekk ci champion mais attends xamalal sénégalais yow la kan ak foo jugee ak li ngay jaay ak yan composant nga ciy def ak yow lan moo la may visibilité bii expliquer pour xale jigéen ñi mën a jaaree foofu noonu. loolu boo ko defoon tey instant nii sénégalais yi bëri dinañ la gobe quoi dinañ la bëgg te dinañ taxaw tey instant nii nga leen di inspirer à ce que ñuy dem di nekk ay entrepreneur di nga dem ba benn moment boo xam ne di nga dimbale ay nit yoo xam ne sax yëgoo ko ci sa waxtaan bi ngay waxtaan ak ñoom ak jaar-jaar bi nga leen di won mama mii nii xaw ma moom tamit mi ngi jaay ay géjjeem am na comme waxtaanal mu ne ko defee nii jaaral fii affaire de marketing c'est-à-dire bu leen ci dugal ay problème personnel bu leen ci dugal seen diggante la ngeen doon dund. bu leen ci dugal ay non man maa def lii man maa def nangam déedéet bu ngeen ko defee da ngeen di daanu bu ngeen toppee ñii di wooye seen bopp ay influenceur da ngeen di rey seen bopp parce que da ngeen di jël seen bopp dóor ko ci kaw sénégalais yi yéenay jël seen bopp di ko dóor ci kaw sénégalais mais kenn dóor sa bopp ci kaw sénégalais yi parce que dégg naa ci seen i wax yoo xam te instant bi ay vidéo la yu ñuy dajal rek yoo xam ne gars yi lañ koy dagg barki Seydina Mohamed bu fekkee ne dinaa toog ci live fu Mame Ndiaye benn une minute lu si sama famille jur yàlla naa ci gën a yées ku mu mën a doon du ma toog ci sa live naan dama fay toog ay quelque temps parce que li ngeen di wax intéressé wu ma mais nit ñi dagg bi ñuy dagg ak ni ngay toggee ci toit bi affaire di la soof di tourner autour du pot nekk ci benn futilité bu ñàkk fayda boo xam ne une semaine lañ koy def après ñu jubóowaat demaat barkaat démb suba tamit ñu ñëwati indiwaat beneen cas tànkal nit ñi tympaniser nit ñi non kii dafa baax kii dafa faux kii dafa nangam lu ci suñu yoon. loolu moom ngeen war a def entrepreneuriat fi ngeen toll seen morom yi bëgg nañ ko mënuñ ko am. mën ngeen a dem ba benn moment boo xam sax yéenay jël sax di financer ndaw ñi à ce que ñuy liggéey pourquoi pas ngeen nekk ay entrepreneur di entreprendre di jël ay xale di leen ubbil ay boutique di leen jox naa leen fii ngeen di tàmbalee lii ngeen di def loolu noonu moo waroon ne seen rôle bien vrai que li ngeen di jaay baaxul xeesal baaxul am na ay composants yoo xam ne boo ko defee tey c'est des composants chimiques yoo xam ne boo ko defee dafa yàq deru nit ñaata nit doo fi tëdd ci hôpital yi xam te ndax cancer te lan moo leen ko jox xeesal moo leen ko jox ñoom ñi koy jaay barki Seydina Muhammad ku ciy génn da ngay fond de teint déggu leen ma de ñoom ñiy jaay diw yi laa la wax buñ ko jaay ba pare ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo koy njëkk utiliser ñoom ñi koy jaay barki alxuraan ku ci fond de teint doo génn. ku ci fond de teint doo génn koo ci gis mi ngi mariner kanam gi ba mel ne salade ordinaire comme crudité koo ci gis mi ngi mel ne crudité parce que chaque fois dañuy mariner seen kanam yi parce que buñ mariner woon seen kanam yi du ñu neex a xool il faut que ñu def ay make-up yow loo xam ne da ngay yokk sa taar ba pare wëlbatiku tey di defaat leneen mais qu'on se dise la vérité xale jigéen ñi nga xam ne yéen nag yi nga xam ne yéen am seen i teint noir yéen taxaw leen di tàccu di seetaan rek yéen moom instant ne am ngeen ndam yéen bu ngeen fond de teint da ngeen di génn bu ngeen fond de teint da ngeen di génn yéen fu ngeen taxaw nit ñi xool leen xet am xet gu neex
rafet macha allah laal seen tuuti make up affaire bi discret dóor seen poudre bébé et maman après finalu mais ñoom ku ci génne da nga am 132 parfum Albaqour ah Kiki 44 ah boîte d'argent ni nga koy wax sax Coco Chanel ah bu ne danañ ko am dugal poqataan yi defal ci poqataan bële def ci ginnaaw nopp bi def ci seen dënn yi fu ne danañ ko def parfum parce que parfum boobu noonu moo leen di mottali yéen dama ne naa xam tey bu ma doon wax ci yéen tey exemple yéen nee naa leen carrément yéen ci ay kaa ngeen nekk man kaaw bu ma fi toogoon tey exemple naan damay kaa barki Seydina Muhammad laa di wax ni maa leen dàq kaa foofu yéen ñii kaa laay kaa yéen ñii toog di kaa yéen yéen laay mujjee di toog di kaa parce que xam naa fi ma leen di jaar lan mooy problème bi am na ay diw yu baax yoo xamante ne samedi boo ko defee doo am cancer du peau doo am lenn da ngay nekk ci bonne santé ah prospérité ah li nga xam ne moom moo nekk avancement tout est ok kenn du neex nekk ci jàmm waaye yow ñaari fan ñett fan yoo xamante ne samedi da ngay toog doo ko sangu ndax la ndax bëgg xees ñun ñu xees ñi moom yàlla nattu nañu man de waruma woon a xees bu dee mu doon tey bu yàlla doon laajte naa ma ndax da ngaa war a xees ma ne ko def mu ñuul kukk ndax xees moom booy léegi boo xeesee sax ñu ne da ngaa xeesal boo amee lèvre rose ñu ne la da ngay boo amee sa lèvre bu rosé ñu ne lèvre rose nga utiliser sonn nañ waay sonn nañ ñun ñu xees ñi sonn nañ trop amee ngeen TikTok bi amee ngeen internet bi sonal ngeen ñu dimbale leen ñu soof ngeen à la fin dafa dem ba benn moment boo xam yéen da ngeen a jàpp ne yéen a moom nit ñi wala yéen lu leen neex ngeen war a def yéen moomu leen nit ñi yéen motu leen 20 personnes seetlu leen ñi nga xam ne ñoo am problème bi barke alxuraan boo leen calculer motuñu 4 parties motuñu 5 personnes kanakal la Adja golo xaw ma moom moo fi def tabax étage cool na kur ñaar ñiy déclenché maam génn kii keneen ki nu mu tudd sax xaw ma maman vulgaire astaghfirullah naka lay nit di tuddee boo xam maman vulgaire nit naka lay tuddee boppam maman vulgaire jigéen boo xam ne am nga jëkkër am nga ay doom tuddee sa bopp maman vulgaire est-ce que xam ngeen luy moo vulgaire di tekki est-ce que xam ngeen luy vulgaire di tekki vulgaire xam ngeen lu muy tekki dimbal leen ma ci déggal ma jaaga dafay raay moom tamit sonal na ma trop tey bu ma waxoon ne maa ngi Europe tey instant bi du ma yàqal ay sarab lii ñii tamit war na ñoo mën a bàyyi dimanche sax ñuy noppalu mais amuñ samedi amuñ dimanche man dama jàpp ne suñ koñ bii nii moom dafa am ñenn ñoo xam ne dañ fay làq di jaay feeraay te du ma ko yëg waaye danaa leen yund ba xool ñoo fi jaay feeraay barke alxuraan dama leen di porte plainte sonal nañu trop monsieur ministre de l'intérieur dimbali ñu ci jàkkatu feeraay yi sonal nañu trop dañ lay bàyyi ba ngay tëdd di nelaw xaal mbaalit dama réer yi fii di koy yàqu yi barke alxuraanu karim amee ngeen ñu àq yéen tamit non Sénégal naqari naa defar seen baat yi naqari na jàpp nañ ne dañoo neex baat ñii mel ne ay xand yu toj da nga ciy jékki-jékki dégg ci Quran la bu dara mboot ak matt ma leen taan lépp luy ñaaw ko bëgg ma pompal la suy bale daragoon yéen de barke alxuraan jël zaal mbay sax teg ko sama kër moo ma leen gënal si koñ ajaratul zaal moom jéggal ma yow waroon tudd zaal moom dimbale leen ñu ñaar ngeen yéen a am problème dugal ci Sénégalais yëpp sama doom jàng fii bébé dama lay wax nga génn live bi de donc sama doom ji mi ngi ci live bi de ci yàlla suñu borom yàlla baax na bul wax de toogal nga tapotere nga noppi bul bind bul wax bul gestu bul def dara yow toogal fi nga toog rek jël tapote kese laa la sant booy bind ba keroog gis naa la may wax sama waxu politique nit ñi di commenter ci suuf ngay tontu nit ñi di bind ngay tontu génn ci li nga nekk bul tontu santuma la ko tapotage laa la sant tapoteel nga toog nga noppi maman noppi dégg ngeen maam bul tapoter bul partager astaghfirullah partager nga tapoter bul bind bul sëqat bul génn bul def parce que gars yi bu ñu la gisee danañ la xàmme ngir yàlla ak yonent bi rek dama la ko ñaan nag tamit nag ok mama baam sedd rek sonal ngeen ñu dimbale leen ñun suñu doom yi dañuy toog ci live yi di seetaan des fois dañuy gis ay affaires yoo xam ne billahi wallahi xoolal ñoom daf leen di jaaxal tey da ngay toog tey di live ñu jël la tey exemple di la saaga sa doom di tontu ci suuf
te doo xam ne que carrément kii kat ñangam la xoolal loolu rek léegi nag ñun ñu bëgg ngeen ñu assainir li nga xam ne moom mooy internet bi dimbale leen ñu ci loolu monsieur le procureur lañ koy ñaan ñi fi nekk ni ñu sonal nii dimbale leen ñu nga mutel ñu leen dimbale leen ñu ngeen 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 mutel ñu leen parce que sonal nañ ñu parce que sonal nañu trop parce que sonal ngeen ñu quoi seeni problème de deux balles rek leen ko seen biir yéen tamit soi-disant influenceurs yooyu noonu di tal ay live yéen tamit yéen tamit ñàkk ngeen fayda quoi yéen daal yàqamte lu dul kaa am ba ku ci nekk am fu mu féete kii di saaga ndey fële kële di saaga ndey kële lan ngeen ciy gagné disperser les Sénégalais yàq diggante ay nit yéen lu fi yàq yéen a ko yàq yéen soi-disant influenceurs yooyu lu fi yàqu yéen a ko yàq parce que yàq bi ngeen koy yàq mooy yéen da ngeen a naa fekk ku ci nekk dafa am fu muy féete kii day féetoog Mame Ndiaye kële féetoog xaw ma maman vulgaire kële féetoog kële ku ci nekk day waxase ma baaxu morom mu tax tey sénégalais ku ci nekk tey fa nga féete yow tamit wane sa bopp après lan lay indi divergence lay indi est-ce que ñooñu noonu dinañ àndati xool leen benn jour maa ngi gis mu ngi def vidéo Mamy Cobra la àndaloon moom Mame Ndiaye ñuy xuloo mu dugg ci féetoo ci Mamy Cobra jàpp Mame Ndiaye du ko yekk ketame mu jékki-jékki yow benn fajar gis leen ñoom ñaar ñu nekk ci benn vidéo di waxtaan di kaf di tàppante di ree mu ne moom dafay laaj moom instant mi toll nii gàcce gi di fan la koy yóbbu ma ne ko da ngaa naa fekk parce que naa fekk mën da weste instant mi ngay dugg ci diggante ñoo xam tey à tout moment mën nañoo jubóowaat loo fay def à tout moment mën nañoo jubóowaat parce que ku ci nekk tey li ngay xas sa morom sax da ngay dem ba benn moment nga ne man moom rek laa bëgg te sama nit la dama ko bëgg te yàlla tax koo bëgg te yàlla tax di nga ko bàyyi kon yéen est-ce que du ngeen muus tuuti ngeen génn ci diggante ñoom ñi nga xam dañ leen ay xarit lañ tey di yàqante seen coow bi mujj bële lan la woon ay tamante dëmm sax déggoon naa ko ci anamu tey ànduñu waatoon génnewaat nañ ay yeneen problème est-ce que problème yi tamit du effacé waat ba ñoom ñaar ñu nekkat ci jàmm yéen ña ci waxoon yéen nan ngeen ci wax da ngeen di taxaw nekk carrément ne non c'est-à-dire amatul lu ngeen wax parce que fen loolu nañ leen nit da ngay maandu nit boo fekkee ay nit di ànd boo ci mënta wax ci rafet tëj sa gat nga noppi ci ngeen bàyyi ay parparloo ay man ci dëgg laa nekk ci dëgg laay féetewoo ci dëgg parce que boo doon féetewoo ci dëgg lenn ngay def ñoom ñaar da nga leen di woowandoo ba pare waxtaan ak ñoom ba pare ku ci nekk jox la version nga génne nag nga taaj ko bu la neexee boo leen laajee ñu ne la teg ko ci place publique nga teg ko ci place publique ku ci nekk nga génne version léegi sénégalais jugé mais da ngay jékki-jékki déglu benn version génn wax lu la neex keneen ki génn benn version wax nga nekk carrément xam ne yow li nga wax nekk loon dëgg nga bëgg jël sa fen yooyu noonu nga bëgg ko dëggal par force tax ngay xas kooku kon kay dëgg taxu laa jóg parce que kii dafa yor loo soxla koppar la yor di ko maye di la ko jox bu la ko joxee te instant ne wéef la xëy la wéef la wala mu defal la loo xam ne gars yi benn cadeau boo xam te instant ne day tax man moo tax xolal parce que Seydina Mohamed man moo tax awma ci kenn ay affaire de non naa jege diw nii parce que pour di ko waxal nag man waxaluma kenn parce que xam naa loolu ngeen def da ngeen jékki-jékki di wax ak benn nit ñu jékki-jékki xam nga envoyé la benn kii suuf ne la waaw yow di gis naa nga yow ci man sama nit nga nangam yow de ku baax nga nangam sangam bu ñu paree mu envoyé la benn 10 000 benn 100 000 francs wala benn 150 000 ne la waa teel ci loolu kooku da nga koy rus wala da nga koy dem ba benn moment bu ñu ko waxee lu bon sax bu fekkee ne moom nekku ci dëgg sax da nga koy jox dëgg par force kon yéen ñi ciy taxawaayu li nga xam ne mooy naa fekk ñiy féete fële ña la féete fële baleen ko xool leen fi dëgg féete ngeen koy wax man nag fi ma féete fenn la mooy ñaan la procureur mu assainir li nga xam ne moom moo nekk internet bii saagakat yi borom faux profil yi ñu yóbbu leen cybercriminalité détecté seen li nga xam ne mooy seen portable yi fan la ñu ubbee compte bi ak ku ubbi compte bi bu ñu xamee ku ubbi compte bi ñu ne ko dagaj dem jëli yóbbu tëj ko ci kaso bi même bu fekkee ne 3 mois la fay tëdd sax na fa tëdd 3 mois
te du leen yóbbu ci kaso ñu tëdd dañuy tabax yeneen kaso yoo xam ne ci àll ba lañ koy yóbbu boo xëyee ñu bay loola ba sa gat gi tàng boo génnee barke alxuraanu karim booy wax di nga xool looy wax Sénégal loolu moo koy defar dégg naa nag dama ko dégg xaw ma ndax dëgg la wala dëgg ñu ne 8 personnes yoo xam ne ñu ngi doon wax ci cas bii nii yoroon faux compte doon saaga ay ndey récupéré nañ leen gars yi ngi liggéey de dama ko dégg nag nee nañ 8 personnes laa dégg yoo xam ne dañ doon wax ci lii di ci saaga ay ndey gars yi woo nañ leen dem nañ wuy ji nañ est-ce que man damaa war a toog man taal sama live yor sama faux compte naan damay saaga ndey pour lan may saaga bu ma ci mënee wax joo xam ne tey samti luy defar la naa ko wax bu fekkee dama ñëw indi pour ñu dimbal leen seen coow yi dama koy wax man nag li ma ciy waxee mooy dimbale leen ñu seen problème yi seen problème bu ngeen ko amatee ngeen régler ko seen biir kër yi ngeen yemale ko fa ngeen ko amee ngeen bañ koo indi ci toit bi parce que am na nit ñoo xam tey day seytaane nañ seytaane goo xam ne kaa la ñuy bañ a gis prix dépp ñu am fu ñu far saaga ndey kii làq kële làq doom dóor doom moo fi am làq doom dóor doom moo fi am kon s'il vous plaît yéen sénégalais yi nga xam ne xam ngeen ne que carrément coow fekkeewu leen seetaan moo leen ci yóbbe romb leen fa ngeen dem seeti ji leneen lu am importance loo xam ne leen dimbale te ngeen taxaw tey sax am fitu taal seen live wax na que carrément ne nañ leen épargner ci lii parce que seen doom yee tax yéen a gën a minorité ci Sénégal matu leen 10 personnes dama ne yéen ñi créé coow li matu leen 10 personnes ci 18 millions d'habitants bokkute ñi nga xam ñoo nekk Europe ñëpp di leen di seetaan ku ci nekk di xaw si sutura morom saaga nday wax waxi dof saaga nday wax waxi dof kese ngeen yaakaar loolu mooy adduna ngeen yaakaar loolu mooy fii wala yéen a moom nit ñi yéen wala yéen tey internet bi yéen seen baay yéen la ko jëndal nit ku nekk li nga bëgg a seetaan nga ciy seetaan mais tey dañuy toll benn mois boo xam ne publication yi bu balee algorithme bi loolu la lay won algorithme TikTok moo mel noonu bu dara publication yi baree ci benn affaire dañuy yaakaar ne loolu lu baax la moom la ñuy véhiculer ñëpp moom la ñuy gis ku ko bëggutoon a gis sax di nga ko gis ku bëggutoon a dugg ci coow li sax da nga ci dugg man la moom a dugal ci coow li parce que xëy suba dégg koo tourné gis ko mu tàllaay fam nga dégg ko mu ciy wax waaw diw parti 48 heures ndax la ndax ay futilité ay wax yu ñàkk fayda yoo xam ne mujjul fenn ay barlo puy de kese lañ doon wax ngeen jéggal ma bëgguma woon a tàllaay fa waaye lii il fallait que ma wax ko maa ngi leen di jégalu bu baax a baax dina ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di wax ne monsieur le procureur ñu ngi lay kontaane bu baax a baax dina la ñaanal jàmm ju baax di wax ne yàlla na yàlla gën a dëgëral monsieur le procureur waa cybercriminalité yàlla na leen yàlla gën a dëgëral waa cybercriminalité yàlla na leen yàlla gën a dëgëral monsieur le procureur yàlla na yàlla gën a dëgëral ba mbaam xàll yi nekk fi di doxtal ngeen ñuusal ñu leen ñëpp ci kaso bi parce que sonal nañ ñu te foofu laay tëjee xaw ma saarata xaw ma yow gis naa la romb naa la parce que Rox dafa am lu mu def mosoon na la fi def jëf ju métti nga bëgg a fayu ci loolu tax nga dem ci laay fu duulkatu Dubaay boobu noonu toog fa di ko xas naan ko c'est que c'est-à-dire naan ko ay tabaxoog nanga moom sànga moom yow moom barki alxuraan waroo xas kenn très sincèrement waroo xas kenn ndax yow ay saaga ndey moo la dawloo génn loolu ci réew mi dégg nga ñu yow saaga ndey moo la génnee ci réew mi yow saaga ndey bu taxee ba nga daw bàyyi fi sa famille dem Maroc yow kan nga war a xas yow bu Rox su demee ci kii ba nuñ ko wax sax ci siège anglaise ba toog ginnaaw kër ba pare wala mu pipi bu pare musuwaar bi muy fompee sànni ko ci mbalit ma yow moo la gën barke alxuraanu karim musuwaar boobu moo la gën parce que gën la gën mooy dangaa abandonné sa famille pour lan pour benn miette pour saaga nday ay nit pour saaga ay nit ay nday kon yow doo référence yow doo waroo xas kenn yow xasit nga xasit du xaste